assalamualaikum mbokk yi tay la dibeer fukki fan ak ñent ci wér rakati gamu ci atum jinni ak ñent témèr ak ñen fukk ak ñett ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam depo fukki fan ak juroom ñent ci wéru décembre ci atum ñaari jinni ak nit ak ben fukki fan ak ñent bokul ci limi fatti lim bu rafet la kon tay ci dibeer ji rafet na li ñu ci téré téré watandiku mom dibeer moy ko ca watu wala ko ca taggo ñaanu bis bi yow suñu borom yal na nga lu defal tuyaaba ci aduna ak ci alakhirah yal na nga nu mussal ci mbugalum bammel allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar hadith bis bi yunus sallallahu alayhi wa sallam neena sama digante ak aduna melul ludul ni gawar gi nga xamni dafa wacc ci ron garab di dalu dal di jugat dem bayiko fa hadith bi at-tirmidhi moko genné qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mali walid dunya ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha akhrajahu at-tirmidhi waxtu julli suba waxtu na ta bi juroom ben waxtu wu tegal juroom ñaari simli tisbar ben waxtu wu tegal ñaar fuk simli ak juroom ñent yu taftal fa weri sa takusan ñent waxtu wu tegal ñaar fuk simli ak juroom ñent yu taftal fa weri sa timis juroom ben waxtu wu tegal ñen fuk simli ak juroom ge juroom ñaari waxtu wu tegal juroom fuk simli ak juroom ben lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilometer yu ne wañi ben simli soko fete sobu ñaar fuk ak juroom ñaari kilometer yu ne yokal ben simli sok fete ganar wala salum temere ko lema juna yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ñaar waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar diso juroom ben waxtu wu tegal ñen fukki simili ak ben yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.